ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala moom mu màgg mi nga xam ne ay mbiram daa màgg te sax nguuram daa màgg te sax moo xam lu feeñ xam lu nëbbu moo xam kenn ku nekk ci jaam bi li nekk sa xol bala ngaa def wala bala ngaa wax rawatina boo waxee mbaa nga def maa ngi seede moom dong mooy buur nguuram gi bokk ak kenn tey seede Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla na ko yàlla dolli xewal ak mucc ak i saxaabaam ginnaaw loolu maa ngi leen di fàttali sama bopp ragal yàlla yéen nit ñi ragal yàlla googu ma leen di fàttali day yella na ndax mooy ndénkaaneb cosaan mooy ndénkaaneb tey mooy ndénkaaneb ëllëg ku yàlla mas a yónni loolu ngay dénk saw xeet kon du fi jóg ba yowmal xiyaam yàlla nañ ko muurloo lan moo tax ku ñëw rek dénkaane ragal yàlla kuy ubbee say wax dénkaane ragal yàlla kuy dem di tàggu sa njaboot dénk leen ragal yàlla parce que ragal yàlla mooy defar dund kan dund kenn ku ne ragal yàlla moo koy defar ba mu baax dund ñan dund dëkk bu ne xeet wu ne pénc mu ne kër gu ne ragal yàlla mooy yëbanal seeni mbir ci àdduna ndax ci la yam déedéet ragal yàlla mooy caabi àjjana ndax ku am ragal yàlla sa xol dafay set dafay leer da ngay mel ne ku nekk ci lëndëm te ruus am projecteur bu lay niital bu ko defee fi ngay jaar day leer nañ noonu la xol bu leer bu set di def te ragal yàlla moo ko def noonu moo tax yàlla waxoon ne fii moom kenn du fa duggal lu dul illaa man ataa bi xalbin salim yàlla nañ ko am looloo tax bi ñu ko yàllay sant dafa jëfandikoo ay baat yu doy waar waxul ne ragaleen yàlla rek déedéet dafa ne su ngeen xamoon li nekk ci ragal yàlla saari'u daw leen jëkkante ji ëppalante xam na ne moos am na loo xam ne ku ko wàcce woon ci jumaa ji ne ñu ngi koy séddale lu bari ci mbooloo mi fi lañ may bàyyi daw jëkkante ji te xam ngeen li mu doon mooy koppar du noonu léegi nag suñu boroom dafa mel ne loolu la ñuy bégale mu ne daw leen jëkkante ji lu gën koppar lu gën àddina ak li ci biir ñu nekk lan lay suñu boroom mu ne maa ngi koy séddale mooy taxawaa ragal yàlla daw leen gaaw daw leen la wax daw leen lan moo koy maye mu ne xanaa ma defal leen li mooy magfira jéggal kon borom taxawaa day dund ci ne yàlla toppatu ko dara loolu yàlla séddale nag te finalité ba nekk taxawaa bu ngeen dee ñëw oto bu ngeen di dugg mooy bii ndax mu gaaw mooy bu ngeen dee ñëw fexe leen ba seen borom jéggal leen ñu ne waaw dugg nañu mu ne su leen seen borom dee jéggal nag na ngeen xam ne oto boobu ak àjjana jooju mu leen ca dig arduha samaawaatu wal ard àddina li muy rëy rëy xoolal boo fi amee fukki kër ni mu yaatoo ci yow wala téeméeri kër àjjana nag sa kër nee na day yaatoo ni asamaan ak suuf kon lu ay réew yu bari di xaj la ñu ne yow dong nga yaako moom yàlla nañ ko am nee na bu may séddale bu ngeen ñëwee ci man jóge ngeen àjjana jóge ngeen àddina yéen a ngi biir àjjana seen passeport nag mooy uiddat lil muttaqin sa passeport mooy ndax ragaloon nga yàlla waaw bismillah duggal ragaloon nga yàlla déet wàññeekul yàlla nañ bokk ci ñu dugg ku bëgg a xam nag ñooñu yàllay wax mooy ñi ko ragal bay dugg àjjana du man maa la koy wax suñu boroom moo la ne ñii la ñu ne ko ñan la mu ne mooy ñii nangoo fere seen alal ci yoonu yàlla bu neexee ak bu naqadee mooy bu seen jamono neexee ñu joxe lu bari bu jamono naqaree ñu joxe tuuti li ñu am te bañ koo xeeb waaye bañ koo yéem yàlla xeebul yéemul ñu nekk ak ñeen yow suñu boroom mu ne mooy ñi nga xam ne duñu fayonte lu bon te ku leen tooñ ñu baal la bu ngeen seetloo ñooñu nag
ñi nga xam ne dañuy bale ñoom la nit ñi gën a mën a tooñ ndax ñàkk fayu gi waaye suñu borom ne bul découragé del muñ rek tey bale bul wax mukk ne sonn naa damay fayu tey pour nag mettitu tooñ ni mu mettee pour nga bañ a gaañu suñu borom nee na dañ koy wan na mu rees mais boo ko yemalee say tuñ ak say bët ak say loxo lee nga fayu mais dañ koy wanaasu mu rees dem soo ci paree nag tooñoo fayuwoo waaye wal aafina anin naas day ca tege nag mooy nga baal ko nan lay xam ki xamee ne baal nga ko mooy bu ñëwaatee di sàkku ci yow ndimbal nga dimbali ko mooy wane ne baal nga ko toppoo ko dara waaye mënoo ne fayuwoo ba pare nag doxe fa daal di jël croix baare sa diggante ak moom ne léegi na fi yam déedéet moom mi la tooñ ba nga baal ko su bëggee sàkku ndimbal ci yow na nga ko dimbali loolu mooy wane ne baal nga ko métit boobu nag moo tax yàlla bégal leen ne leen yéen dugal naa leen ci daayira ci étage boo xam ne ña fa nekk samay soppe la ñuy doon loolu neex na de yàlla ne samay soppee ngi nii ñu nekk ñan la mu ne mooy almuhsinin ñi yéeg ba àgg ci darajatul ihsaan mooy muhsinin yàlla ne samay soppee ngi noonu lii nag moo tax ñu ragal yàlla gën ci nit ñi ndax ku àgg fii yaa fi gën a ragal yàlla moo tax ba yàlla wax kan moo fi gën mu ne xanaa ñi gën a ragal yàlla rek xam naa di nga ma ne loolu moom am ka jafe na parce que nit li muy juum bari na ma ne la kon nag li nga war a bàyyi xel mooy bul jàpp ne ku ragal yàlla malaaka la wala du juum du fàtte nit njaay la comme yow di lekk di naan day juum di bàkkaar nga ni aha waaye lan la rawe moom su juumee bàkkaar ay nelawam yàqu na lekkam yàqu na il faut mu jéem a dabaatal njuumte ba ak bàkkaar ba tuub ci boroomam rafetal loolu rek la rawe nit la koy juum di bàkkaar waaye fu mu yëgee ne juum na bàkkaar na day gaaw réparer njuumte ba tuub ci boroomam tuub gu wér lan mooy tuub gu wér lii ma dal day suñu boroom jéggal ma metti na ma lool mais fas naa yéene dootuma dalati loolu mooy tawba nasuux soo ko defee déggal suñu boroom li mu wax ci yéen mu ne mooy ñi nga xam ne bu ñu defee ñaawteef mbaa ñu tooñ seen bopp ci juum zakarullah dañuy fàttaliku seen borom fastaghfaru ñu daal di jéggalu ñeel seen bàkkaar yàlla nag ne bàkkaar moom man dong maa koy jéggale waaye nag à une seule condition bu jéggalu bi baree da ngay tooñ di jéggalu mooy nag nga bañ a sax nag ca tooñ ga waaye mënoo tey nga tooñ jéggalu suba nga tooñ jéggalu mu ne sàrt bi mooy nga bañ cee sax mooy nga nuur ci dootoo ko bàyyi te fekk yaa ko tey kon gis nga ba léegi boo ko tayul suñu borom mu ngi lay tàllal loxo pour jéggal la yàlla na yàlla jéggal bañ laajee rasulullah ne ko ñi dem àjjana lan moo ëpp ci leen fay dugal mu ne ragal yàlla li yàlla wax rek ragal yàlla moo ëpp ci ñi mu dugg àjjana bu amee lu koy ñaareel mu ne xanaa mooy rafet jikko kon borom jikko yu ñaaw du dugg àjjana yàlla na ci yàlla muccal barakallahu li wal qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim barun raufun rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla moom mi teral ñi am taxwa yàlla nañ ci bokk di ko seet moom dong mooy buur di seet na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la ndawam la yàlla na ko yàlla gërëm te dolli ko xewal ak mucc te barkeel ko mbokki sahabaam ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi maa ngi fàttali suma bopp ragal yàlla di leen ko fàttali tey xam ne ragal yàlla du lu ñuy wax ci làmmeñ kese dafay feeñ fépp maanaam boo waxul ne ragal naa yàlla sax ku la xool ci bitti xam ne ragal nga yàlla ndax soo doxalin ñi xam biir nit xam ne ragal nga yàlla ndax yàlla xam na ko say mbir ku ko xam dëgg jëflante ak yow xam ne ragal nga yàlla ku amal relation moom mooy xam ne ragal nga yàlla sa moomeel ku ko doon càmbar day gis ne ki moom lii lépp ku ragal yàlla la
muy suñu wax say bien keneen ku mu mën a doon borom kër ci këram bien ku fa ne ni mu koy sàmmee ku nekk dina xam ne kii du laal yi fi kenn te ay bien daanaka ñëpp dañ coo jariñu waaye moom laalul bien kenn mu ngi dooloo li mu am te itam ku doon audité daa gis ne jalgatiwul yëfu kenn bu dee borom dëkk bi même chose bu dee maire bi même chose bu dee imam bi naka noonu bu dee ministre bi naka noonu bu dee président de la république li ñuy wax bien commun ak bien public ku ko xool da ngay gis ne jalgatiwu ci dara bu boobaa day xam ne kon ki def lii ku am ragal yàlla la. axi jàmbur du ci laal dara te tey ko da koy respecté moo xam ci lu feeñ nag parce que léeg-léeg mën nga feeñal ci kaw lu baax mais ci biir yaa ngi yàq moo tax taxawaa gi ci axi jàmbur yi dañ koy respecté ci li nit ñi xam ak li mu xam ak li nga xam waaye dañ koy respecté ci biir mooy mu wóor le ne amoo dara dooy nëbb bu lépp feeñoon itam moog li ci bitti ñooyam ku àgga foofu am nga martaba bu rëy yàlla na ko yàlla defal. kon nag jaam yàlla yi nañ góorgóorlu rey suñu bopp pour am melokaan bii ndax moo dajale bépp yiw yàlla wax na ne ci benn aaya mu répété taxawaa ñaari yoon te aaya bi kat matul ñaari ligne dane yéen ñi ma gëm kon gëm nga yàlla ba pare ndekete util taxawaa mu ne la yow mi gëm yàlla ba pare waaye ragalal yàlla jëf ya ma doon wax doog a ñëw wal tanzur bàyyil xel bu baax li ngay def mu dem ëllëg di la xaar sa bàmmeel ak yowmal xiyaam kon gis nga taxawaa day liggéey ba liggéeyal bàmmeel bañ la nar a suur buñ la ci dugalee dina xam ne ku ragal yàllaa ngi nii kon du fi am lu ko naqari loolu suñu borom bëgg ci yow mu tëjewaat ko ba taxul laa ragal leen yàlla gis nga moom la ubbi aay bi moom la ko tëje yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daanaka fàttali lu bari waaye dafa mel ne ab jàngalekat bala àgg ci leçon bi dëgg-dëgg dafay def préparation sa xel bu dee ndab la bala nga cee yàq da nga koy raxas ba mu set nga def ci li gën a baax moo tax kon ñi bëgg am taxawaa mu nekk seen jafe-jafe yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndal ak moom mu nettoyé la yi may bëgg a wax bu paree nga am taxawaa insha allah yonent bi nee na bu leen añaanante kon ku añaan du mën a am taxawaa da ngay dindi xolu ko ñaan ci yow ba mu set mooy lu waay am ci teraanga rek yéene ko ko jóg di ko uti nag du añaan de xam nga lan moo añaan mooy koo gis mu am teraanga nga ne sew teraanga ja yàqu mbaa mu taxu ñëw ci yow loolu mooy añaan waaye uti li nit ñiy uti loolu du añaan mais lu waay am nanga ko yéene bu leen bañante bu leen yoddoonte waaye bu leen wanante ginnaaw li ñu konte ay mbóot divulguer ay secret di weerante ay ayib bu leen ko def waaye itam boo seetloo ne nit kii moom dalaa bàyyi te ku ne xam nga ni la nit di jàppe ak ni muy wàññee di wàññi ba nga sentir ne kii daal wan na la gannaaw nee na yow bul ko wan gannaaw toppal ci gannaawam di ko dabu moom bu la mënee wan gannaaw yow dee ko dabu ba mu xam ne yaa ngi koy dabu bàyyi woo ko moom yow miy jaay ak yow miy labat soxna ak yow mi bëgg benn intérêt bu mu mën a doon foo gisee kuy waxaale ci mbir nee na bul ko suufu kon kuy suufu waate egg goo ci ragal yàlla ku ne badala ixwaanan nekk leen ay mbokk ay frère te yi ma wax yëpp mbokk du ko defal mbokkam waaye xam ngeen ne am nañu mbokk demante police mbokk gaa dëgërul am nañu mbokk rayante mbokk gaa dëgërul gan mbokk moo dëgër mooy mbokk ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne mu ne jullit mooy mbokkam gis nga du ko yóbbu police du ko dóor du ko xaañ du ko sàcc du ko nax ba léegi taxawaa ñëwagul de laa yazlimuhu du ko tooñ ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ndax tooñ am na koo xam ne yaa ngi koy tooñ
li tax nga di ko tooñ mooy yëgul ne yaa ngi koy tooñ, mais bu ko yëgoon doo ko tooñ. kon da ngay maasale tooñu feeñ ak bu nëbbu bu ko def. du ko bàyyi waxoon naa ko mooy xëy na bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira. loolu nag moom musiba la moo xam ne képp ku ko wax na ngeen ko dimbali mu tuub ko, parce que baat la bu ñaaw te du dëgg te day waral bañ a dugg àjjana. bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira fi nga koy waxe boo fi daanoo ka nga bàyyi woon du moo lay yëkkati. bu ñu lay robi da ngaa xam ndax day jàpp jaat gi am déet. beneen bi ci des ka nga bàyyi bu demee àjjana yow doo fa dugg parce que yaa ko bàyyi woon te ñaar ñu bàyyante du dugg àjjana. kon nag bàyyi gi jaru ko. am na bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ñu koy xeeb muy baatu xeeb. ku nekk defe na ne xeeb nit du dara, loolu amul solo daal. négliger nit ak doye dal ko ak jàpp ne yaa ko ëpp personnalité. Yonent bi ne jullit du xeeb mbokk jullitam, da koy def ni boppam. lu mu yéene boppam da ko koy yéene. xoolal bi mu mujjee muy xeebaate. te nag am na ñoo xam ne koppar su ndaw rek tax na ñu xeeb ñëpp. oto bu rafet tax nga xeeb ñëpp. étage tax nga xeeb ñëpp. loo xam ne yow demul ci armeel ya. waxuma laa nag ngay wax ay juddoo ki ay yax bu rëy yooyu mu demul fenn. armeel ya moom ñëpp fa yem. soo gëmee loolu nag yow léegi sa yoon nekkatul ci nit ki lu mu doon ak ku mu doon, mooy nit ngay fonk dootoo xeeb kenn. bi nga ko nee sangu naa ba set nag mu mel ne da nga ne set nga wecc ci yi ma wax mu ne waaw mu jël yére yi raga yaa daal la koy doog a solal. yàlla nañu ko yàlla defal. bi mu la koy solal nag daa def nii at-taqwa haahuna. ragal yàllaa ngi fii, ragal yàllaa ngi fii, ragal yàllaa ngi fii. répété ko ñetti yoon ci biir xol bi. lu tax parce que xol mooy contour. fi mu ne xol li ci ne mooy feeñ ci wax, mooy feeñ ci jëf, mooy feeñ ci xalaat. dafa mel ne courant bi bu ñu ko coupé ca compteur ba fompi lampe du ko tax a tàkk. il faut nga dem ci disjoncteur bi dindiwaat ko sinon du tàkk ak loo réparé. moo tax mu ne xol bi na ragal yàlla d'abord, bu ko defee manuel yëpp dañuy daal di tàkk uyu. Yonent bi pareegul de li mu mujjee woon intéressé na ko lool muy xeebaate. mu ne ku ragal yàlla ba pare jaam ñi xam leen ne li yées te gën a yées, nit ki yées te gën a yées mooy kuy xeeb mbokk jullitam. te xool di nga négligé woon xeebaate. moo tax nit ku baax du xeeb kenn ak lu mu xeebu. pareegul de Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sol nga ba pare mu ne la waaw mu ne ma nag bul xotti yére bul ko tilimal. mu ne lu koy xotti maa lu koy tilimal. mu ne ñettaa ngi nii alalu nit ñi jullit ñi seen deret ak seen ab der bul ko yàq. boo ko yàqee xotti nga taxawaa. kulul muslimi alal muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu. mooy na la wóor na yow jalgati woo dërëmu kenn, jalgati woo suufu kenn, jalgati woo moomoolu kenn, jalgati woo yufu kenn. loolu da lay wóor. kon alalam ñoŋ na. der da lay wóor na yow jomba ngaa wax ci dereb nit lu ñaaw. mbaa saa boo ko defee am nga loolu nax da nga koy gaaw tuub. kon nag nga xool ki ciy yendu. irduhu mooy nga sàmmal ko deram. comme bëggoo ku taxal sa der bul taxal deru jàmbur. soo taxalee deru jàmbur yokkal nga taxawaa bëgg a amoon bu dee amoon ko sax. damuhu nag lu jar taxaw ci Sénégal la. Sénégal mooy réew moo xam ne faat fi bakken tuur deretam dafa yomba léegi te yombul woon te nit ñi yëgaluñ ko seen yaram muy danger bu rëy. te boobu mooy ñetteel bi mooy yow mu wóor la ne yow pare woo pour toxal deretu kenn te di ko tey. nga xool na ni ñu koy foowee léegi mbilim na ci rek ñu ne jam nañ ko paaka dóor nañ ko deen. kon yow dafa lay wóor ne bu ñëpp a melee ne yow du ñu ne kenn dee na ci loxob nit. parce que assuré nga garantir nga bakkenu jaam yàlla yàlla nañ ci yàlla dimbali. seen Ali mi ne woon may buntu xam-xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu tënkal ragal yàlla ci ñeent.
yoo xam ne la ci alxuraan ak la ca yonente ba wax loolu la tënk moom ci ñeenti tomb. ku bëgg am ragal yàlla Aliou nooy def mu ne fexeel ba ragal yàlla doo ko yàpp jàpp ne mu ngi lay bàyyi xel. ñu ne ko ñaare bi lan la seen Aliou ñu ne mooy alxuraanam ji lu mu la digal defal lu mu la tere bàyyil. ñetteel bi lan la yaa Aliou mu ne loo am na la doy loo am na la doy. kooku moo gën a riche ci àddina bi nag ñu bari xamuñu ko koo xam ne lu ma am doy na ko moo ëppale alal ci àddina. ñeenteel bi yaa Aliou mu ne waxtu wu ne jàppal ne sa yoonu àllaaxira mën naa nekk léegi mooy jàppal ne préparel ne mën ngaa dee léegi ñibbi mu jeex saa su ne rek soo xëyee soo gontoo soo delawee soo yewoo soo doxee soo yëngoo. te nag aaxiru zamaan moom loo jaratu fee wax yaakaar naa ne gis ngeen façon dee gu ne léegi nit faatu na ci kaw minbar nit faatu na ci kaw studio nit faatu na ci micro nit faatu na buy jàpp nit faatu na buy jullee nit sax faatu na ci volant otoom. kon booba jamono de xaw ma nu dee meloon waaye fi mu ne moom waxi Aliou ji yell na mooy ku ne préparé na mën nga dee léegi. yal na yàlla jéggal yal na yàlla nangul yal na yàlla suturaal yal na yàlla may ñu taxawaa. اللهم تقبل منا إنك أنت المجيب وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا واعف عنا لأنك ربنا وحدك لا شريك له. إنا نسألك التقى والعفاف والغنى والستر الدائمة. اللهم يسر لنا سبل التقوى وهيئ لنا أسبابها وأعنا على أن نكون من عبادك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عباد الله إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.